nuyu suma grand Lirou Diane moom nga xam ne monument Guédiawaye la xaj na sànq la doon nuyoo noonu pour ñaanal ñi génn àdduna mais faaw ñu nuyu leen ñoom tamit ku si mel ni suma grand Lirou maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax di nuyu Assane Pël suñu grand nga xam ne moom seetaanuñu si dara di nuyu suma doomu nday Boy Sey suma tambour major Cheikh Ibrahima maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu ñëpp daal salle bi ñu fi teew ñëpp maa ngi leen di nuyu xam nga Sokh suma adversaire la comme yeneen adversaire yi làmb moo ñu boole te dañuy bëre incha allah la 14 yàggatul doole nag du lu ñuy wax rek doole lu ñuy jëf la te yaakaar naa ne am benn volume bi rek taxul nga am doole quoi waaw ñi ngi xaar la 14 daal incha allah. waaw man li nga wax noonu am na solo mais na bëgg nga wax supporters yi lay seetaan ba loolu leen di jox comme confiance. supporters yi li ma leen di jox comme confiance ñoom gis nañu ko mooy wàllu entraînement yi tey bu fekkonte ne si wax kase laay def maanaam ñoom du ñu am confiance mais dañoo gis coono yi ma daj dañoo gis li ma liggéey parce que combat bi dafa ma jaral lu bari combat bi dafa ma jaral lu bare dafa ma jaral ma dëxuñu liggéey parce que dafa am ñoo xamante ne dañoo nekk suma ginnaaw su ma jugee ñu jug kon du ma def lu dul rayante góorgóorlu waxuma sax la 14 mais li nekk suma kanam si làmb ma rayante si parce que su ma jugee dañuy jug loolu kase la jaajëf. waaw jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu Marley ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ñu ñëw ci li nga xam ne gudd yoo xamante ne nii li ndongoloo di wax ndaanaan bu daanoo foog coow li bari ki daanu mooy ndaanaan mooy Balla Gaye 2 mais li si des mooy sama diggante ak Sokh prolongation bi la ñu wax yàlla na si yàlla yóbbu jàmm. lan nga wax si li mu andi lay jaay doole. man góor du ma jaay doole suma àdduna li ma wax loolu dara du ko dindi bi ma nekkee xale ba ni ma toll nii góor musuma jaay doole góor musuma jaay fit te Sokh amul doole bu ma jaay li may wax daal mooy insha allahu rabbi la 14 yàlla may ñu ndam lu seddu guy te insha allahu rabbi dañ koy am bu neexee yàlla. gis moom Sokh dugg na Guédiawaye am ko fi defee bu dee ko Guédiawaye ba léegi daan na fi plusieurs 3 litres mosu fi am tamit boobu léegi nee na duggaat naa Guédiawaye est-ce que man mooy ki nga xamante ne moo war a freiné Sokh wala. man taloor yi ma daan Pikine Sokh daanul ñooñu Guédiawaye man dama daan Khadim Sarr mu nekk Pikine nekk champion Pikine kenn daan ko fa bëre daan fa naaru Sokaas daan fa laay bee comprendre moom li ma ko wax rek dama koy daan ba pare joxaat ko ndigal comme dafa bari wax dinaa ko daan jox ko ndigal dafa am loo xamante ne moo ñu ñor fi mu toll nii mooy comme ni ko gars yi waxee rek waaw ndam bi rek incha allah ndam bi rek incha allah soxlawul gars yi. mais est-ce que li nga xam ne tey Sokh wax agressé Marley diriger combat bi jàpp Marley duma. waaw loolu nañ bàyyi ba le jour si la 14 yàggatul de tey la mardi la 14 yàggatul yàlla nañ si yàlla yóbbu jàmm Sokh li muy wax si làmmiñam la yem déggoo ma de du ko jëfee te incha allahu rabbi maay xeex maay bëre maay duma maay daan incha allah. aw tey laa lay wax lu ma mos a wax journaliste mooy bi may soog a dugg si bëre fekk suma mag nekkoon si réparé daaw ak ñoom Pape Thiam numéro 1 ma ñëw dugg si sama yaay ma ñëw ne ko damaa am combat mais grand combat laay bëre ba parte mu ne ma moom nag fitam moo koy rey ndax bi mu nekkee xale ba léegi lépp lu mu mos a dugg rek fitam lay demee quoi daaw sax bëreegul grand combat nga naan da ngay bëre grand combat ma ne ko insha allahu rabbi dinaa bëre grand combat te dinaa daan te noonu la demee kon luur jaaxaluma mbapat moo mos a dem poids lourd laay bindu comprendre nga amul benn poids lourd bu ma jaaxal Sokh poids lourd yi ma bëral ñoo ko ëpp doole foofu laay Pythagore daf koo jàpp duma ko daan ko jàpp magam duma ko daan ko bi mu daanee Sokh si man la ñëw maa ko freiné laay Pythagore foog nga doon laay Pythagore fonkal la waroon fonkal waaw kon Sokh du ma moromam si lenn benn journée moo ñu boole rek te insha allahu rabbi léegi mu jeex bu neexee yàlla
li ma fa waroon def sax defuma ko dañoo amoon signature loolu moo tax ma dagaat beneen billet ñëw mais comme li may wax rek Sokh taxul may daj dara man li tax may daj dara mooy samay supporter li tax may daj dara mooy waa Géejawaay li tax ma rey sama bopp mooy ñi nga xamante ne su ma jugee ñu jug mais Sokh taxumaa jug du xeeb du dara parce que bi may bëreeg Nokoré la bi ma waxee Nokoré la taxumaa jug kenn contesté wul dañ ne mënu koo daan rek comprendre nga mais Sokh ku ne xam na ne àgguma fii si bëri te bu la 14 incha allah comme question bi nga laaj moom laa lay tontu nii bu la 14 dinaa ko si duuma dinaa ko daan nga xam ne ñi si kanam ñoo tax may rayante mais du Sokh ndax dafa am feneen fu ma teg sama bët waaye. sa slogan yow mooy maa ay si luur loolu la waa Guédiawaye di woyal moom keroog ñu gis ni mu ni yéen ñaar saa yoo laalante dan la daal fukki jël yu bokkul ak moromam ana tey looy wax si loolu. waaw maa ay si luur loolu ñëpp xam nañ ko su ma jàppante ak moom mu ne gardien bi bu tëjee tijji mu jàpp ma daan ma ne ko moo tal ay waxu gardien mais man taluma ko man li ma tal mooy li ma séq ak moom mooy la 14 ndax dafa yàgg taxaw fu ne di ma laaj pour bëri ak man comprendre mais la 14 dina leer du xeex du bëri maay duma maay daan incha allah. le 14 janvier incha allah rabbi dañuy am ndam mais comme li nga wax ci Géejawaay rek Balla Gaye mooy ndaanaan mooy li ma la wax ndaanaan bu daanoo foog coow li bari chaque samedi ak dimanche am ku daanu mais ki daanu mooy ndaanaan tey bu daanoon coow li du bëree nii de yàlla xam na loolu parce que dañ naan def na fi lépp Balla Gaye mënul def lu mu deful woon mook Boy Niang ak solo waa di sport moo demee noonu Boy Niang daan na Balla Gaye war na koo mën a daan parce que liggéey na lu tax mu war a daan Balla Gaye mooy ndaanaan rek moo waral tey xam nga bu daanoo coow li lay bari waaw mais nag xam nga yàlla baax na daal li si kanam rawuli bët bala 14 incha allah. waaw salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu sama kilifa yi nekk yëpp am sama mbokk. waaw maa ngi lay fay bu baax a baax c'est normal ma ànd ak confiance parce que li may wuti ku koy wuti boo amul confiance nga bañ koo wuti moo ko gën ndax boo duggee si dara te dama woo si fit dama woo si jom dama woo si jàmbaar jarul nga si dugg ndax bëri jàmbaar moo koy def ak jom comprendre nga li ñu war daal mooy xam nga la 14 ñu ñëw jàpp waa ji duma ko daan ko loolu kese la amul leneen. waaw si wàllum jàppale bi tamit biir Guédiawaye comme ni ñuy jàppale yeneen mbër yu mag yi ñoom Balla Gaye ñeneen ak ñeneen ba am na ci jàppale boobu yoon tamit. waaw maa ngi sant yàlla mais des na xaj na mooy li ma wax léegi rek Balla Gaye tey toll na foo xamante ne tollaguñ fa du ñu naataabule suñu bopp ak moom mais képp koo xam ne doomu Guédiawaye nga rek te am yéene ne war naa mën a jàppale Guédiawaye rek boo ñëwee jàppale ñu xam nga waaw dañ soxla nañ ko quoi comprendre nga ñun gis nga fii nii nga nekk nii fii yëmbal la Amadou Xor moom moo nekk fii pourtant bu ko neexoon mu ne yëmbal laay représenté mais diggante fii ak Guédiawaye benn la quoi mais terewul daf ñuy jàppale comprendre nga dañu taxaw salle bi gis nga démb laay soo wax ak Malick Ba mi ñu jàppale ma si loolu comprendre nga Xafoor Touré moom it jàpp na si affaire yi bu baax suma doomu nday ji nii booy sëy moo Xafoor benn lañ quoi mais Ahmed Aïdara moom it ñu ngi koy xaar pour mu jàpp si mais jàpp ko si quoi comprendre te dafa war a ñëw waaw ay doomu Guédiawaye lañ ñu ngi woo Pape Mama Fall bu baax moom it mu ñëw jàpp si xam nga di woo Abdou Aziz Ndiaye bu baax di woo Baye Ndiaye waaw Kor Ndiaye di woo waa Guédiawaye yëpp waaw di woo Racine Talla Moussa le maire mu ñëw jàpp si Moussa le maire Bara Gaye moom it ñu ngi koy woo pour mu ñëw jàpp si parce que ñun xam nga waaw ay doomu Guédiawaye lañ quoi te am na loo xamante ni bu ñu xewlee gars yi war nañ mën a def teew pour jàpp si ndax Guédiawaye la ñuy représenté jaajëf waaw maa ngi xaar revanche boobu mu ñëw jël si ko parce que moom moo taxaw wax ko nee na bu muy bëri naa sokaas bi si cumbukaay bi ma daan ko mu jooy jooy bett te incha allah la 14 dina jooyaat bu neexee yàlla. macha allah da nga ko doon. day jooyaat. dèjà loolu man nag moo ko wax man sëñ moo ko wax. waaw xam nga dañoo wax ne boo jéggee xaal. ba tëb des na la beneen tëb. dëgg la waaw kon des na beneen jooy pour moom. macha allah mu des sama benn question tey ñu dégg ko moom ci communication moom si. ak ay yomb. Sokh moom mooy kan. nit kese la.
ci France la jógee daanu tollee daanu waat incha allah macha allah gëm-gëm la bu nekk si man maa ko dàq bëri maa ko ëpp fit maa ko ëpp kàttan du rëy jàppal ma bu baax a baax marle bi ñu daan gis terrain Goulbane marle bi ñu daan gis école 25 ba pat marle bi ñu daan gis terrain Xonke marle bu raw boobu sax mooy ñëw parce que mooy li ma ko wax rek combat bii nii dinañ xeex dinañ bëri man damaa mbapat dama daan toog vendredi samedi dimanche damay jël saaku ceeb sama waa gaale pour ñu jënd ceeb sax problème la bu mu saana ñëw sama yaay day jël benn bi tas ko séddale ko waa kër gi yeneen ni mu bàyyi ko si biir kër gi man sox musuma dégg fu mu mbapatee man duñu benn de wallahi duñu benn bërëy sax duñu benn mais insha allahu rabbi bu la 14 lay xam ne lépp dëgg la Marley mi ñu daan gis daa am benn Marley daawul taxaw nga am lu raw laay def lu ko raw nee naa la gëm-gëm lañ am te gëm-gëm moo nekk suñu gëm-gëm boobu moom la ñuy demee ba keroog ñuy génn àdduna ak si lépp lu ñu mënti nekk nag nekkul si làmbu kase de lépp lu ñu mënti nekk gëm-gëm lañ si demee ndax àdduna lépp jixaat la loo jixaatu rek doo ko am lislaam sax bi muy taxaw jixaat moo tax ñu am ko kon dañuy jixaat ñun amuñu tànku ginnaaw ñu ngi ñaan daal yàlla suñu borom bi mottali jaamam yàlla ñu mottali bis ba rek ñu mu ñëw am si ndam bu seetu bi insha allah. maanaam sama kàddu bu mujj sa diggante Amadou Hott lan la. waaw Amadou Hott suñu grand la moo ñu yor fi xaj na jàng bi mu jàng woon ak liggéeyam moo taxoon mu génn mais ku ko xam-xam ne doomu yëmbal la ku maanaam ku waa yëmbali safoo la quoi parce que nekk na koo xamante ne depuis bi mu ñëwee yëmbal am na beneen tànk bu mu taxawee ñëpp ñu ngi koy bàyyi xel ñëw na def fi loo xamante ni nii tamit xam nga ñëpp yëg nañ ci seen bopp quoi ndax lii mu def nii yombul nga nekk koo xamante ne nii faale woo daraay politique Amadou Hott